لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد mu tàmbali nag daal di sant yàlla allahumma yow sunu boroom inna habibi wa xalili sahru ramadana xaddistahala alayya yowmal isnayni xaama xamsata hasara wa salaasi mihatin wa alfin Sëriñ Tuubaa nee na yow sunu boroom na nga xam ne sama sopp bii sama xarit bii di weeru ramadaan fenkati na ci man. Gis nga kon Sëriñ Tuubaa foofu dafa wan ne jëmmi weeru koor darib xaritam da ko def muy ab xaritam, jëmmi weeru koor darib soppeem da ko def mu rib soppeem. Xarit foor na waaye soppee ko féete kaw. Borom nga xam ne danañ wax ni alxullatu mahal xilla, xarit dana faral di tënku ci illa, maanaam ki ngay xaritool xëy na da nga koo xam mu xam la, xëy na daa am fu mu la féete baa nga am foo ko féete. Danañ misaale soxna ne mën naa doon xarit ngir lan am na fu mu féete borom këram am fu mu ko féete, waaye ak xarit foo ko fekk condition ya ko lal condition yooyee bu dañee mën naa dindi xarit ga. looloo waral sax soxna bu doonee xarit fii nu toll fa mu la war a féete ci fi soxna yi féete borom kër ba xëyoon banque ci ay loxoom ne duutuma ko def te tay ko boo moytu xaritoo ga tàmbalee di ñagas te ba ca continuer ak taqali ko sax mën na ca am, loolu ku ne xam na ko. waaye borom xam-xam misaal nañ ni soppe mooy doom day juddu léegi du la defalagun dara, du defagun dara nga sopp ko ba ku ko bëggoon a faat boo moytu sa bakkan lay njëkk a faat. moo tax ñu ni Habib moom moo gën a foor Xalil, ndax Habib mën ngaa sopp sax koo xamut, mën ngaa sopp ku la xamut, mën ngaa sopp ko gisut, mën ngaa sopp ku la gisut. waaye xarit nag balaa mën a am nga xam ko mu xam la jëflante am, mën naa amit am ay yilla yoo xam ni ñoo leen di lonkale, loola bu dañoo dindi xarit ga kon soppee gën a foor. moo tax maam Ibrahima xalilullahi la waaye rasulullah sallallahu alayhi wasallam habibullahi la, waaye boole na moom yonent bi di xalil di Habib. Sëñ Tuubaa nag nee na xarit ni mel ci jëmmu ba kenn ku nekk di fonk sa xarit bu dëggu, nee na ni ngeen xam ne weeru koor loolu la doon ci man. waaye soppe nag mi gën a foor xarit it ni mel ci ab soppeem ni ngeen xam ne weeru koor it soppe la ci man, maanaam weer wii teru sama xarita sama soppe la. moo tax ni ñuy teeroo xarit di ko ni tatagale noonu laa koy teeroo di ko ni tatagale, ni ñuy teeroo soppe di ko ni tatagale noonu laa koy teeroo di ko ni tatagale, noonu it laa koy dunde di ko ni dundale. moo tax mu ne ko sama xarit bi sama soppe bi weeru koor wii fenkati na, bisub altine nag la feeñ ci weer wii booba sin banki tukki bi. moo tax mu ni fukki fan la ak juróom yu teg ñetti téeméer yu teg junni ci gàddaay gi, maanaam bi gàddaay yonent Yàlla maam sallallahu alayhi wasallam amee junni at ak ñetti téeméer yu teg fukk ak juróom. loolu mooy lan? mooy 1315 waaw 1315 ci wàllu gàddaay gi. boo ko xoolee li gën a wér mooy mi ngi tolloog 1998. xam nga ko baax ki 1895 la dem, maa ngi tuub 1895 96 97 98 1898 mooy tombeek date bi sëriñ bi wax ne yowmal isnayni xaama xamsata hasara wa salaasi mihatin wa alfin 1898. kon bi mu demee ci tukki bi ba ci ñetteelu at mi weeru koor wa ko fa njëkk a fekk ko ci condition yooyu yi ma tudd léegi. weer yi moo teeru Sëriñ Tubaa ak ci biir condition yooyu mu nekk ak ci biir yooyu yëpp mu ko fekk teewul mu koy tatagale nii naan agsi na sama soppe bi sama xarit bi agsi na ci dat bii. war a jabtu bihi Sëriñ Tubaa nee na ma di ko tatagal, war a xabtu bihi nee na ma di ko dalal, ma di ko yaatal, di ko wax bienvenue waaw di ko wax ahlan wa sahlan waaw ndeysaan nee na di ko tatagal. waaye wasallamtu alayhi bi haasihi alxasidati waaye nee na ma di ko nuyoo nag xasida gii ni ki sa gan gi bu agsee xam nga da ngay nuyoonte ak moom ngeen tàmbali di jàmm sante. Sëriñ Tuubaa nag nee na sama soppe bii sama xarit bii bi mu teeroo keroog bisub altine bii 1898 fekk ma fii ci géej gi nee na damaa bég daal di koy tatagal daal di koy nuyoo jàmm sante ak moom ci xasida gii
fa taqabalha minni mi ngi ñaan yàlla naan ko nang nu ko nangul wa barik lii fiihaa tabarkeelal nu ko waccaxal xaa fawqa zanni fi daarayni nee na te nga defal nu ci nag lu fawqa sunu njort ci àdduna ak alaxira yooyu nag ay ñaan yu nangu la. allahumma rabba ramadan sallim lii ramadan wa sallim nii li ramadan wa sallimhu minni wa sallim nii minhu waccaxalhu mutaqabbalan mi ngi ñaan yàlla ne ko yow suñu borom mi nga xam ne yaa moom ramadaan yaa moom weeru koor yaay buuru weer wi man de maa ngi lay ñaan nga nuyul ma weer wi. gis nga Sëñ Tuubaa dafa mel ni ku xeeb sax ak nuyoom ci weer wi ba wax yàlla naan ko nuyul ma ko ca nuyoo ba gën a yàlla ci moom nga nag ma ko nuyul nuyoo boo xam ni mooy ba gën a yàlla ci moom. waaye gis nga Sëriñ Tuubaa am nuyoo bu jógee ci man jëm ci weeru koor nag ma ko defal waaye nuyoo bu jógee ci weeru koor jëm si ci man it nag ma ko defal te nanga nu ko nangul muy wàcc waaye wa ca war nga xam ne dafa mel ni kuy sàkku ci yàlla sax teeru gi ak tatagal gi ak nuyoo gi ak fonkeel gi mu mel ni ku ko defal ndax borom bi moom weer wi def ci li ci ne màggale ko ni mu ko màggale kenn ko ne xam ne ni moo gën a xam ñëpp àq weer wi gën a xam ñëpp darajay weer wi mu mel ni danaan ko yow mi xam àqam xam darajaam xam war maam ndax yaa ko def ni mu toll xeeb naa ki sax man sama nuyoog sama warmaal ak sama tatagal waaye maa ngi sàkku ci yow sax nga defal ma ko am nuyoo ak warmaal ak tatagal ga ci gën a yàlla gu jugee ci man jëm ci moom ak gu jugee ci moom jëm si ci man. xasiida gi nag boo xoolee mi ngi tàmbalee ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Sëriñ Tubaa dafa mel ni ku jàkkaarloo jëmmi weeru koor mu mel ni jëmm comme ni mu ko waxee léegi ne sama soppa bi sama xarit bi ñëw na léegi nag dafa mel ni dafa jàkkaarloog moom nag di ko jox xar bi nag ne ko yow ngën ji gan yow mi nga xam ne képp kuy gan guy gane ji kami gane ji yaay ki ci gën ku musa am gan gum am lu gan nga tedd lu gan nga baax lu gan nga rëy yow mii sama gan gii yaa gën a rëy gan googee yaa ko gën a tedd yaa ko gën a baax yaa gën ci gan ñi. xam nga ne Sëñ Tuubaa kon fam teg weeru koor kenn tëgg ko fa yaa xayra day fin la ko wooye yow mi nga xam yaa ngën ji gan goo xam ni ata bil bisri wal madadi bi ngay dikk da nga ñu ëndalee sërica bi mooy lan mbégte yow da nga ñoo indil mbégte nga xam ne Sëñ Tuubaa moom li muy njëkk yëg ci weeru koor bu agsi mooy mbég waaw day yëg xol bu sedd xol bu neex mbégte ci gépp fànn nag waaye yemoo ca waaye wal madat da nga ñoo ëndalee sërica bi madat mooy lan loo fi fekkoon mu baax rek da nga koy yokk ba dootul jeex waaw madat mooy xéewal guy sottiku te fa muy jóge du fa jeex fi muy tuuru du fa fees loolu la ñuy tudde madat waaw fa muy jóge du fa jeex fi muy tuuru du fa fees nga xam ne kon maanaam luy sottiku la te du am fenn fu mu yem moo tax mu ne ko yow nag yaay weer woo xam ne bi nga dikkee da nga ñoo àndaaleel sëricam mbégte àndaaleel nu sëricam madat mooy xéewal gu dootul jeex loo fekkoon mu baax yokk nga ko ba dootul jeex loo fi fekkutoon muy lu baax nga soppe ko lu baax ba te mbaax nga dootul jeex waaw wallaay moo tax ma ne ko maa ngi lay dalal ahlan wa sahlan loolu mooy bienvenue dalal ak jàmm wa tarxiban bila xadadi te nag yaatal gi lay yaatal ci sunu bopp di la ci yaatal ci sunu njaboot di la ci yaatal ci sunu kër amul sens interdit xam nga da ngay dégg wala fi di wax naan gan du yewi béy maanaam gan day am fu mu war a yem xam ne gan la waaye ñëw ci kër gi di fi gan lu ne nga sañ koo def lu ne nga sañ koo wax la ñuy tuddee gan guy nu mu tuddati Sëriñ Tuubaa nag nee na ganam gii yow day bokkoo ci ñooñu ñuy wax gan du yewi béy na nga xam ni kat fii sa wàcc waaye amu fi sens interdit waaw fii yaa fi gën a yey sax borom kër gi yaa fi gën a yey njaboot gi yaa fi gën a yey noonu ak li ci biir wa tarxiban bi laa xadadi waaw sëñ bi noonu la ko dalale tàmbali nag di ko tagg ne ko li taxkat nga yàlloo dalal gu ne mel yow weeru koor lii nag mooy nisin bi daan dalale weeru koor waaye ci biir waxin wi di ko wax programme bi mu ko nar a terale te mooy ni mu koy nar a dunde ak di ko ni dundale te programme boobu it ca la te képp koo xam ni yaa ngi koy déglu yow kat la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat tahaati wa sanadi la zilta mosoo dañ yow gan gis nga la zilta da koy def taul muxaataba mooy mel ni ku jàkkaarloo jëmm di wax ak moom nga xam ne Sëriñ Tuubaa jamono ji faata faat dafa jàkkaarloo jëmmi weeru koor jëmmal ko mu mel ni jëmm mu jàkkaarloo moom di ko joxal bi daan ko la zilta dayfan yow de mosoo dañ di doon gan goo xam ne kariman gan gu tedd nga gan gu baax mosoo dañ di doon gan gu tedd te nag zairan abadan nga doon gan goo xam ni ñëpp la war di siyaar waaw
ñëpp la war di siyaar. gan nga goo xam ni mosoo dañ di agi tedd, gan nga goo xam ni mosoo dañ di agi siyaar di kun siyaare abadan faw. waaye mukarraman gan nga goo xam ni mosoo dañ di doon lu nu war a teral. yow da ngaa yelloo teraanga. mu mel fii nag mi ngi lay tàmbalee dugalal programme mu ni mu ko nar a terale, te loolu mooy programme ni mu ko nar a dunde kon ni mu ko nar a dundale. mu ne ko mukarraman kon war a teral nga kat, waaye yow sax teraanga bokkut ak teraanga yi ñuy terale mbayee nii rek nga xam ne daanaka moom na ceeb bi nooy te diw gi bari yàpp yu mu mënee nooy it te mën a ñor yu mel noonu yooya kat ci la. waaye nee na ko déedéet yow sa teraanga ëpp na loolu, mukarraman ku ne teral nga yow gan gu tedd gii nga xam ne mosoo dañ di tedd, mosoo dañ di baax, mosoo dañ di kun war a fonk. ana nu lay terale mu ne ko bi xirrataaxaati wasadati, dañ laa war a berndeele ak topp yàlla ak njub, maanaam lépp luy xeetu jaamu yàlla di xeetu topp suñu borom subhanahu wa taala ci ay ndigalam ak moytu ay tereem. nee na ko yow loolu mooy sa teraanga. kon nga gis ne Sëñ Tuubaa jàngal na la ni weeru koor kon yow mi nga xam ne ab jullit nga, yow mi nga xam ne ab taalibe nga rawati ci yaakaar Sëriñ Tuubaa, ni nga xam ne gan gu rëy dikkal na la goo xam ne kat ana lan mooy teraangaam joo ko war a terale mooy topp yàlla. lépp luy ak topp ci biir ku weeru koor na nga ko gën a yokk, lépp luy ak njub ci biir weeru koor na nga ko gën a yokk, te xam ne kat loola mooy teraangay weeru koor. ku la ko gën a ku la ci ëpp lu mu topp yàlla, ëpp la ci lu mu gën a sax ci ak njub, moom la koor gën a bég ci moom ndax moo ko gën a teral. te gan nag ka ko gën a teral lay gën a fonk. wala fii sax ñooy wax ni teraanga lees di tërali as gor. weeru koor bu doon jëm la ku ko bëgg a tëral bay ba nga daal di xir ci topp yàlla yu baree bari, waaye xir nag ci tënku ci ak njub te sax ci di nga xam ni kon teral nga ko ca teraanga ja gën a mat. looloo tax Sëriñ Tuubaa musta dañ di jaamu yàlla, ndax moom li man lahu kulliyati ibaada hamdi wa man xaalafani abada. waaye weeru koor yi su dugg see lépp lu mu daan def ci lu baax ak ci aw yiw rek ku tedd ki da ko daa ful di ko gën a yokk di ko gën a bari ngir jàngal nit ñi aw yoon. noonu la ko daa defee. mu ne ko muhassaman weer nga woo xam ni weer wun màggal nga, weer wun màggal nga hinda rabbin la sharika lahu. xawma ba xam fi nit ñi de waaye fa buur ba yàlla ma nga xam ne benn xeetu bokkaale ñeelu ko, yow day ku fa màgg nga, yàlla la màggale boppam. gis nga rabb nag la jëfandikoo. Sëñ Tuubaa fu ca nekk turu wa fa yàlla rek lay jël. xam nga rabbu baatub tarbiya ci lay génn. boo xoolee weeru koor dafa bokk ci li nga xam ni da koo tax a dikk mooy daa ñëw ngir tarbiya ruux yi, tarbiyatu ruux yi. moo tax koor dana tax bakkan gën a néew doole, bànneex gën a néew doole, waaye koor dana tax ruu gën a sawar gën a dund. koor day tërbiya ak ab jaam, koor day tërbiya ak ruuxu. koor ku ca jóge ku ne da nga am formation boo xam ne boo góorgóorloo tuuti mën a jàll. moo tax gis nga Sëñ Tuubaa dana ko muhassaban na hinda rabbin, waxu sax hinda karimin waaye hinda rabbin. kon bokk na ci li tax yàlla yéene nu weeru koor mooy tërbiya waale sunuy ruu ak sunuy nafsu, bu ko defee sunuy gis mu mën a tàggatu jëm ci yàlla. te loolu koor ku ne xam na ni nit moom bu xiifee rek ak lekkam néew ak naanam néew rek ruu xam day tàmbali di dund. borom xam-xam tasawuf yëpp d'accord nañ ci loolu. waaye nit saa yu biir bi feesee dell aku ñam aku ndox rek ruu gi day tàyyal, bu ko defee nag yaram bi tàyyal, nelaw yi dong lay xalaat. waaye daanaka ak topp yàlla ko jaamu yàlla moom duutu ki sawarate. kon ndekete bokk na ci liy dindal ak ruu néewal ak lekk ak néewal naan. xiif dafa bokk ci liy bakkan ragal, ruu bëgg ko lool nag. moo tax koor lenn la ci li muy def mooy tarbiya sag ruu. moo tax baatub tarbiya ngi duggee ci rabbu. moo tax mu ne ko yow day gan gu tedd gi muhassaman kunu màggal nga hinda rabbin fa buur boobee nga xam ne mooy borom mbindeef yi, waaye mooy ki nga xam ne moomu tarbiya la sharika lahu. buur boobu yi nga xam ne amul benn xeetu bokkaale gu koy ñeel. xawma fan nga màggut waaye yow de foofa màgg nga fa. gis nga li ma la waxoon Sëñ Tuubaa lu muy màggal yàllaay tax. gis nga kon yaa ngi tàmbalee xam cofeel gi mu am ci weeru koor ak nii mu ko fonk ak nii mu koy dundale. du sax xéewal yi ci koor déedéet, Sëñ Tuubaa yàlla la fonk, yàlla rëy ci moom. moo tax mu ne ko muhassaman hinda rabbin, boo gisee ma jàppale nii da ngay kunu màggal fa buur ba. te moom buur ba nam toll fi moom rek lu buur ba màggal noonu lay toll ci moom. wa man yuhazim hurumatillah fa huwa xayrun lahu hinda rabbi. li ramadan wasallimhu minni wasallimni minhu waj'alhu mutaqabbala ya xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi ya xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi